sëriñ bu mag bi nag moom dana wax ni moom ci wàllu jégalu nii mooy ki ëpp daanaka xanaa ay istixfaar ay cheikh istixfaar moom jëpp ma ne xanaa nit ëppale na ko sëriñ bi ku bari dégg nga maanaam ay istixfaar la ak lu muy jégalu di ko wax ci waxinu toroxlu yoo xam ne itam yu tumuranke la xam ne sëriñ bi day ko xam yàlla ku la gën a xam rek moo la gën a mën a wax ak moom damaa gis lu mel ne tey tawbat na soo bu njëkk boobee xam nga daa am ñoo xam ne dañu jàpp ne sëñ bi defu ko fekk sëñ bee ko def maa amul sikk ne sëñ bee ko def borom saabun bii nga xam ne tey moom magam baayam moom la sëñ bi njëkk a jox wirdul maxuus nga xam ne moom daa bokk ci murid njëkk yi fi ne tey bi muy indi istixfaar sëñ bi maanaam tawbat na sox boobee la indi mooy bu tàmbalee xamdan mooy bi sëñ bi doon jàng keroog kii nii xamdan li rabbi gaafiri dambi lana qaabili tawbina dégg nga li lutfihi bina maanaam xasida ak istixfaar gu am solo la nga xam ne sëñ bee ko def da ko def ci njëlbeen nga lenn nag moo ci am mooy sëñ Elaaji Mbàkke mu baax moomu yal na ko yàlla doole sàmm téeréem yu njëkk yi dafa am lu mu tuddee an-Nahjul Qawiim Nahjul Qawiim da caa bind ne yaakaar naa sëñ Moustapha Xasayid sëñ Moustapha Xasida sëñ Moustapha Xasayid dañ ko wax sëñ Moustapha Xasayid moom dañ ko laaj mu wax ne sëñ bi defu ko loola man mas naa ko laaj sax sëñ Elaaji ne ko loolu maanaam fekk mu ne moom lañ maa nett rek ma bind man damaa jàpp na sax ci mbind mi ci la kii bi nekk ndax dama xamul ndax du sëñ Xalil la ko nett sëñ Xalil moom wax na fii ci Alwafa bii ne moo laaj sëñ Moustapha Xasida sëñ Moustapha Xasida ne ko maanaam sëñ bee ko def waaye daa bokk ci yàgg ya xëy na damaa ragal ne bi ñuy bind téere bi wala yooyu xëy na fa la kii ba ne sëñ la ñoom laaj naa ko mu ne ma loolu man damaa nettali rek sëñ Abdourahmane ndeysaan boobu damaa gis jamono yoo damaa gis ne xasida googu kenn mënatu ko daanaka ndax li ci lañ gis ci téere boobu sëñ Abdou ndeysaan ginnaaw bi laa ji wax ak moom ba moom bind na ko sax xam nga sëñ Abdou bind na ko xam nga ndeysaan ci mbindam yu sëñ Abdou lu mu bind rek moom jàpp ne loolu moom wér na ngoog taxmis noonu taxmis da ngay gis ñoo xam ni maanaam boobu am na yeneen tegtal man sëñ Abdou Xos mas na ma digal ne day ko jàng hamdan li rabbi boobu noonu mooy xasida ak istixfaar boobu ak yeneen yu bare bari yoo xam ni moom wane na ne sëñ bee ko def man sëñ Moustapha xasida ci moom sëñ Xalil nee na laaj na ko mu ne ko sëñ bee ko def waaye daa bokk ci yu njëkk yi moom noonu mu ko waxee rek Mouhamad mii doo Mouhamadul Hasan itam téeréem bi xam nga indi na ko ci wax ne sëñ bee ko def man mii sëñ Abdou Xos digal na ma ko ne ma sëñ maanaam nga di ko jàng ak yeneen la yu ma boole lool ak yeneen kon loolu moom amul sikk léegi lu mel ne taxmis it damaa gis ñu di ko ci def damaa gis ñoo xam ne dañoo xam ne taxmis dégg nga maam est-ce que sëñ bee ko def ak nangam fekk taxmis sëñ bi mooy xasida gi nga xam ne dara ëpp ko solo ci xasida istixfaar yi sëñ bi def la ca ne mooy cosaan